Abdoul Aziz Niang si Dabakh xaritu mboolem ku bëgg lu baax man maay sa xarit waxoon naa la ko saa yoo ma séenee ma dem bul laaj fa ma jëm man ci jàmm rek laay dox ci jamono rek laay dox wax naa la ba tey ne la jamono mënta dox te doxuloo Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yal na ki yàlla bëggloo mbokk yi tey ñu ngi fii biir Grand Théâtre tey dañuy tuubloo Grand Théâtre kan moo koy tuubloo Kara Moto Events xale bi nga xamante ne moo xew si jamono jël léppam dundam yitteem léppam jox ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu fas yéene bàkk Yonente bi fii tey ànd koog waa kër maam Borom Touba ànd koog waa kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick waaye ànd koog waa kër maam Limamou Laye mbokk yi tey daan ngeen dégg waaye di ngeen dégg di wax naa la ba tàyyi ne la Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaan déggal mag ñu baax ñi Cheikh Saad bu nee na daa wàcc Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni wallahi ma fil ardi wa samaay ko li amada minal asiyaaxi waaye Serigne Touba balla ak maanaam ay sak sadio bàyyi Serigne Fallou Mbacké bàyyi Serigne Saliou borom jamono borom jàppandal moom mi nga xamante ne nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam billaahi kii dafa ne wallaahi kii ne billaahi lam yaati wala sa yaati mislum min abdillahi sil ayaati waaye njool faama Cheikh Seydil Hadji Malick jàmbaar ji bàyyi Serigne Babacar Seck Dabakh Malick nee na tallaahi maaqitu taxnisan ala xasami char waxu ma dammaku asdaan minti wami mbokk yi yàlla nañu yàlla fayal sunu mag ñu baaxee mbokk yi tey dinañ dugg si biir wan na li nga xamante ne moom moo fi xew bàkk Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye tudd yàlla subhanahu wa taala ñaan ko réew mi yàlla def fi jàmm ñaan ko fa tabarakallahu mbas mi di Covid 19 jóge fii ba ñëpp teelawaat si yite bi ñaan ko ñi tëgg ci hôpitaux yi ci barke Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na leen yëkkatee waxoon naa leen ko ne leen man boo ma séenee xam ne ci jàmm rek laay dox ci jamono rek laay dox Abdoul Aziz Niang la si Dabakh mbokk yi tey ñu ngi dugg si biir wax leen li fi xew yëpp ànd ak ko waa Medina TV. ma yëg bésu Seydina Mouhamed moom xol yëpp a tooy ma am contentement trop comme nanu daje woon ca safar ga tey ñu ñëw fii ci Grand Théâtre nag li nga xam ni tey ñu ngi ko dem dëgmal ak li fi newoon feebar beeg yooyu waaye yàlla nga dem mi ngi fiy jóge par nànk kon tey daal li may wax naan ku si am doom ku si ne am nga xolu yéene Seydina Mouhamed boo amee doom nga tuddee ko moom la ñëpp di ñaan tey bés bi nag Kara Moto woote tey ñëpp fi teew kilifa yëpp fi teew jàngkat yëpp teew nañ fi tey daal laay ji day riir maa la wax loolu. dafa mel ni Kara seen tànk la nekk Baye Kara dafa jóge Sorano. ñu ne ma ñëw Grand Théâtre bii di ñëw fan la jëm Baye. bii di ñëw ñun est-ce que duñ jëm Stade de France sax. Stade de France. noonu lay demee. kon baax na yàlla ko yàlla sotti. yàlla na jàmm yàgg daal. ki mu laal ku ko laal mën nga dem fu ne. maa la wax loolu. yàlla defal la jàmm. li ñuy wax naan xarana badal daan yamaama gaaño doonu réer. moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. barke Yonente bi buñ koy wax. duñ fi jóge te kenn du moom kenn du Seydina Mouhamed. sëñ Mourou daa jël médaille d'or bi. jël na ko de. tey kenn sëñ moom jël na ko. maa la wax loolu ba pare nag mu am doom tuddee ko Seydina Mouhamed. yàlla na jàmm yàgg. kontaan naa de. suñu teewaay ci bis bi dafay woote boo xam ne woote lislaam la ndax guddik Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam la képp ku dib jullit buñ la ko yëgalu sax boo ko yëgee rek war ngaa ñëw waaye nag ma ànd ak sama rakk ju baax ji le futur maire Médina muy Pathé Ndoye Ba muy parrain du jour moom ak Kara yàlla def la ñu bokk dëkk di ay xarit Kara di rakkam di léppam jël bis bi jagleel ko ma ñëw gunge ko muy nit ku baax ku la dina kaañ dem wuti ji tiyaaba booba loolu da nga cee war a sawar loolu rek moo waral teewaay ci bis bi. waaw xam nga corona bi yàlla na ko fi yàlla gaaw jëlee mbas mi la rek mais Sénégal mooy dëkk boo xam ni ñun ni ñu bëggee yonent bi gisuma réew mu ñu gën a bëgg yonent bi ñun gisuñu yonent bi
gisuñu ku ko gis gisuñu sax ku gis mais kër goo dugg am na fa ay turandoo mooy li waa ji woy rek ki ñi gaynde gaa ngi ñëw mu tiit ba dee ki ñi gaynde gaa ci biir mu tiit ba dee ki ñi gaynde gi ñëw na ba dem mu tiit ba dee ku gën a ragal gaynde gi am na ñu ni woon Yonente baa ngi ñëw ñu gëm ko am ñu ne Yonente baa ngi nii ñu gëm ko am ñoo xam ne Yonente bi ñëw na ba dem ñu gëm ko kon ñun ñii la ñun ñoo gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax corona bi yàlla na fi gaaw jóg parce que nit ñi dañu namm lii Sénégal dëkk bi lii la dëkku jàmm la dëkku jullit la dëkku waxante lu baax la dëkku dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi ma ñëwee dama yëg li nga yëg rek laa yëg li jullit yëpp rek laa yëg sallallahu kenn du moom. waaw sama rakk la sama xarit la wax dëgg yàlla ñu séq teraanga aussi mu jox ma cëru mag n'est-ce pas donc comme tu dis lu mu xewle rek noo def mu dugal ma ci. te du alal du dara mais reconnaissance la xëy na bu mu am ci man donc loolu moo waral man tamit ma remuer ciel et terre nag pour mën a ñëw man ku ma xam ne guddi moom du sama wàll mais j'ai tout fait accompagner ak sama mouvement yëpp ñu ñëw teewal ko. waaw mais kontaan naa Médina TV bu ma leen gisee sama xol day sedd parce que ñun lépp lu am Médina rek suñu xol day sot waaw sama relation ak sëñ Modou ñëpp xam nañ depuis boobu dara xewagul moo tax ñuy ànd te boobu ba léegi ànd bu rafet la ñuy ànd lu ma xewle moo ci jiitu moom tamit lu mu xewle rek man faw ma jiitu si moo tax ma bàyyi sama lépp te li mu woote nii moo gën leneen lu mu woote woowul El Hadj Keita pour man mu jouer ko déedéet guddi bi Yonente bi ñu jëm ci gàmmu burdu bi kon ñu def na li ko war waaw en tant que jullit waaw sama xol kenn du moom ki tax ñu bind ñu ki tax ñu sàq ñu ñun chaque jour dañoo war a di sant Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo tax ñu doon ay nit bu dul moom lambay ñaaw kenn du Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam sallallahu alayhi wa sallam waaw foo ma way nabi loo neex baat mën a way te wayoo yonen li nga way baaxul kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam waaw barke yonent bi dëgg la ñu ngi ko amee waaw maam Baye Laay amin barke Seydina Mohamed waaw esplanade bi rek wala ñu dem si ses waaw inshallah barke yonent bi bëgg naa si yéen Saliou maa ngi lay siyaar waa Médina TV maa ngi leen di bëggee bu baax jërëjëf. maa ngi sant yàlla bu baax kontaan rek ndax tey mënoon na fi woo ay musiciens démb la doon génte jël doomam tudde ko Seydina Mouhamed kon man damay sant yàlla ndax bu nekkee ndaw jël boppam féetale ko ci diine ak lislaam kon man damay sant yàlla di julliwaat ci Yonente bi rek di ko ñaanal rek yàlla na yeggali ndawam li mu mëbët muy taxaw ci diine ak lislaam yàlla na ko ci yàlla jàppale ba mu gën ci taxaw ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant suñu waaj te naan jërëjëf borom Tuuba jaarama moom Cheikh Ibrahima ñi am contentement ci teewaay bi di am contentement ci bés bi muy bésu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla ñu koy teete ay ati at waaw ndax moom rek jara tàntal waaw ndax mun naa ne yàlla daf ma wan misaal ci Yonente bi ndax tey démb dafa tombeek sama bésu anniversaire ma am ci tout tànk démb nekkoon tudd bi ma jël ko tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey mu nekk guddi Seydina Muhammad bi ma ko wooteel mu nekk bés boo xam ne foo mun a ñaari yoon suñ borom ne fii lay amee premier jour gàmmu si lay amee kon loolu mbégte la loolu misaal la loolu mu ngi soñu ñu gën a góorgóorlu que fu ñu teg suñu tànk foofu la waaw mooy taalibe rek moo am solo ndax taalibe la ñu ànd ak ñëpp waaw di ñaan suñu borom gën ñu ci saxal. léegi woote rek ñi ngay sant rek ak ñi ngay remercier. waaw maa ngi sant directeur Grand Théâtre di Ansoumane Sané mu nekk nit ku baax
nit koo xam ne wallaahi lazim bés bii de daj naa si lu ne billaahi wallaahi daf si jàpp bu baax a baax Ansoumana may sant Paate Ndoy Ba moom aw ma fayam dama koy sant bu baax a baax parce que li mu def si bés bi ëpp na boo gisee délégation bu mu fi indi c'est trop nit xewle nga bàyyi sa yitte yëpp foo am sa mbooloo nga indi ko tey dafa seddal sama xol wallaahi lazim démb ba muy tudd dafa bàyyi lépp ñëw kon nit ku la yëg rek moo la yëg di sant Abbas Ndoye nekk nit ku baax ma di ko sant bu baax a baax jàpp na si bés bu baax di sant nag suñu maire Ousmane Ndoye maire Fass Gueule Tapée Colobane maa ngi koy sant bu baax a baax moom it jàpp na si bés bi bu baax waaw maa ngi sant Yes Foot Badou waaw ndax tey nga xewle lii nit ñi ñëw jàpp si rek yombul di sant Seynabou Ba mooy présidente des femmes de la CATB di sant Cheikh Ba jàpp nañu ci événement bi waaw maa ngi sant ñëpp di sant kër gi immobilier Ablaye Mbaye di sant maître Epol Enco waaw maa ngi sant ñëpp di sant Xafor Touré di sant Abou Gueye parce que lu tax may sant parce que événement yi nga xewle si nit ñi taxawloo dafa jafe amaana gars yi si wàlla saar si la ñu gën a sawar ko si wàll bi moo tax tey bu la si nit taxawoo rek sant ko bu baax a baax te jafe na ñuy jël seen xaalis di ko dugal fii moo tax damay sant bu baax te xamoon ni metti woon na torop nag ñu teg ma loxo waaw di leen sant waa Dak Médina di leen sant bu baax a baax parce que man ak yéen lu may wax rek ay partenaire lañu ndax lu ma xewle ngeen ñëw teew si ba démb moo si mujj sama ngeen deli ngeen ñëw teewee ko kon ñun ak yéen ay famille lañu waaw maa ngi sant bu baax nag di lancer waat nag benn appel si gars yi nekk si wàllu zikru la ñu xam ni que li ñu nekk nii mooy dëgg ñu def si fulla wala saar si tey fulla bu ñu jox seen li ñuy liggéey amaana moo leen yóbbu si lu ñu nekk te ñun ñu nekk si loo xam ne ñooy dëgg kon gars yi nañ ko gën a dëggal parce que jafe na tey benn jeune doo dégg beneen promoteur bu taxaw ne mi ngi jël ay millions di ko financer si li parce que ñëpp xam nañu lii mënoo si am dara lii wallahi lazim parce que da nga koy def par amour da nga koy def par mission te amul benn mission bu yomb moo tax saa yoo defee suñu borom am yenn gàllankoor yu mu la teg xool ndax yow li ngay woote dëgg la mais tey chaque jour dañuy pousser di dem muy metti ñuy pousser di dem ba keroog suñu borom di ko taw féexal lii defuñu ko pour ut si xaalis parce que bu doon ut xaalis millions yi ñu ci dugal xam nañu ni ñuy amee xaalis ndax nit ñi tey si liggéey la ñu xam ñu jël ay millions def ko si ay sikarkat yoo xam ne boycotté affaire yi mun naa ne presque ay 6 sikarkat yoo xam ne annulé wu nañu si événement bi ndax lan ay détails yoo xam ne rus naa di ko wax sax fii am na yoo xam ne dafa ñaaw lii moo tax gars yi sawaruñu ñëw dugg si wàllu zikru la bi jàppale leen gars yi dañu taxaat raxasaay gars yi si nekk gabru gars yi mun a ñime ndax tey bu ñu gisee Kara kaas benn yoon kaasaan ñaari yoon ñu bëggoon ñëw de dinañ dellu ndax tey Kara wéet na si torop boo amee ku ko wéetali kooku gis si gars yi ngay teg si yoon keneen dina ñëw bu boobaa nag ñun lu ñu bëgg doxal si wàllu zikru la bi suñu borom dina ko matale. guddi gi ñu lay laaj rek ba xam am nga ci mbégte. waaw am nañ si mbégte mbégte bi mooy woote nañu nit ñu wuyu suñu waaw def nañu si tamit loo xam ne amaana neexuñu mooy ñuñ ko jëflanteel ñoo xam ne bokkutuñ sax si événement bi mën naa ko wax boo xoolee ñoom affiche ya ma daan yónnee ña si nekkoon nag ñu bëri dañ dem ba dernier moment sax nekkatuñ si mais tey loolu yëpp dañ siy sant yàlla
dañ ciy sant yàlla dañuy santaat yàlla bu baax a baax a baax te xam ni suñu borom nii la ko dogalee waaw boo ko soñoon tamit mu demee neneen di ñaanal ñëpp jàmm waaw di soññaat rek ay kàddu soññu la rek pour gars yi gën a taggaat seen waaw tey def ko xool fi nga jaar ak li nga def xam ne satisfaction am na malgré am na ay différence yoo ci wax am na loo yaakaaroon amul waaye gis nañu satisfaction am na kon parce que ak CV yi ak taxaw nga xam ne léegi après Grand Théâtre xam nañu prochaine séance bi fan waaw mooy li may wax rek Grand Théâtre ak Sorano xam naa moom duñ koy géej ndax am na événement bi ñuy waajal man ak Abdou Salam waaw am na événement bi ñu waajal Sorano xam naa léegi rek dinañ ko annoncé waat ndax ñun lii suñu mission la bu ñu paree tamit ñu ngi waajal 2e édition sargal borom daaru fii si Grand Théâtre incha allahu taala Grand Théâtre ak fii moom duñ koy géej ñu ngi tamit waajal ay concert si stade yi si place de l'Obélisque yi dinañ si waxtaan ak maire yi dinañ si waxtaan ak ñu war a waxtaanal mais lépp si wàllu diine bi lay dox ndax tey dañuy bëgg di dajale tarixa yëpp tey ku ñëw fii xam ni képp kuy jullit rek sa xol sedd na ndax gis nañ fi lu ne te fii gis nañ fi yàlla bu baax a baax ndax tey gisuñu fi daray caaxaan kon tey dañuy santaat suñu borom bu baax moom mu ñu may xel bu ñu defee waaw. Kara bala ngay tëj rek suba ba léegi maa ngi dégg léegi gërëm si Ahmed Tidiane Ba te gisuma fi benn waa CATV nga ñëwoon ñu ci loolu. waaw loolu. ñëwal ñu ci tuuti rek. waaw amaana ku nekk rek man de damay ànd ak nit ndax dëgg ndax ku ma xam ni su ma sëqatee ñu bëri dañuy topp sama ginnaaw muy Médina ndax tey Fass laa juddoo yaroo Médina kenn ëppale wu ma amul kenn ku ma ëppale biir Médina te mun naa fa tamit lu bëri Cheikh Ba dañu ànd si ngor man du CATV laa jàpp ak Cheikh Ba laa jàppee Cheikh Ba dama xewle sama première édition gisuma kenn ginnaaw yàlla ak Yonente bi mu taxaw ma moom ak Paate Ndoy Ba dañ ma taxaw bu baax a baax moo tax fu ma gërëmee benn Paate Ndoy Ba dinaa gërëm Cheikh Ba di gërëm Youssou Diall ndax tey nit amul lu dul bosam waa CATV nag amaana am na ñu fi nekk du ñëpp nag la ñu mun a remarqué mais tey ma lancé leen mooy li ngay wax rek tey rafetoon na tamit ñu gis fi ñëpp parce que tey ku xam Karaamado xam ko si Cheikh Ahmed Tidiane Ba ku xam Karaamado xam ko si Cheikh Ahmed Tidiane Ba mënoon naa bañ a fa sax di politique mais tey CATV ñëpp waroon nañ jóg muy loo xam ne si bindub Serigne Touba muy wanzilil hilma makaanal jahri wanzilil sukra makaanal kufr sëñ Bamba dafa ne dama si bërëb waay weddi nga def fa ab can nga dem si bërëb ñi nga xam ne seen xol dafa lëndëm nga def fa bërëb yu lëndëm bi nga def fa ab leer ama tey ku xool tey Grand Théâtre bi ab leer dugg na fi ndax baatu laa ilaaha illallah lañ fi def wàccee nañ fi kaamil jàng nañ fi xasida kon Grand Théâtre tey def nañ fi loo xam ne amaana mu duñ ne musu fi am waaye gëj na fi ndax ku xam fii xam ni bërëbu wala saayir rek lañ fi xamee woon lii nag ma lay wax wallahi azim à chaque fois de maa ngi koy waxaat day met chaque jour saa ma koy def day met parce que benn mission yombul te ilal abat gisuma lu ma si teggiloo sama tàng man dawuma taayuma te événement religieux rek laay dox ndax si diine rek laay dox nag chaque jour bëgg naa
diine bi di gën a avancé ñu nekk si zikrullah bëgg naa lañ jàppale moo taxoon sànq ma nekk di soñu mbokku taalibe pour ñu gën a taxaat seen laxasaay ne ñu gën a taxaat seen laxasaay waaw dañu gën a taxaat seen laxasaay te xam ne kat ñun dañ ñëw pour taxaw si pour jàpp si bu baax waaw ñu jàppale ñu tamit. Sol Yonente, yebal Yonente